mbokk internet yi ñu ngi leen di nuyu, yéen ñi nga xamante ne yéen ay seetaan seen vidéo. Tey nag dafa am rubrique bu tudd gan gi ci leen am émission ni, ñu ngi fii nga xamante ne mooy Wakam ci cité Avion. Tey nag ñu ngi dalal gan gu rëy, doon Samba Bathily Diallo, doon ancien maire Wakam waaye tamit député libéral. Samba Bathily Diallo, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay tey. Waaw Samba, est ce que mën nga ñëwaat tuuti ci sa parcours politique? Jërëjëf. Man Samba Bathily Diallo, depuis ma commencé politique, c'est à l'âge de 12 ans. Boobu ba léegi it mosuma changé, mosuma varié. Maître Abdoulaye Wade moo doon sama référence. Moom laay jàppale ba tey. Man naa wax ne jàppaleetuma ko, max moom ñoo bokk li ñuy défendre, ma bokk li ñuy xeex. Man nag maa ngi judd si famille boo xamante ne sama wéyjur politicien la woon. Doon ànd ak Senghor, docteur Samba Gueye, Moussa Diouf Thiagne, c' était le député maire ba man ma judd si. Je suis aussi le maay suñu caatu famille. Début bi xawoon na difficile, waaye xam nga caat rek lu si ëpp lu mu xëcc dañ koy bàyyi ak moom. Finalement nangu na ma mu am contradiction entre man ak moom, ba mu bàyyi ma ma topp fi nga xam ne foofu laa bëgg. Parce que loolu c' était plus fort que moi, xaw ma nuñ koy waxee si wolof. Waaye tey jii rëccuwuma li nga xamante ne loolu laa si nekkoon. Mais nekkee aussi nekkuma si rek parce que damay ñëw nii nii rek topp si noonu. Dama si nekk acteur, bokk si ñi nga xamante ne ñoo indi dynamique bi si biir Parti démocratique Sénégal. Ñu yóbbu parti bi si kanam. Kon tey Mame Abdoulaye Wade ñoo si bokk yem. Nekk si parti bi pour jëlee parti bi yóbbu ko ci kanam. Loolu li ma ko may mooy ndomba tànk yi nga xam ne am naa ko si biir parti bi. Moom ma yombalal ba tax tey ma doon koo xamante ne kuy jël parti bi di ko yóbbu si kanam. Instant bii li nga xamante ne mooy actuel bi ñëpp xam nañ ko moo di élection présidentielle yi. Gis nañ ne premier tour bi fi mu nekk weesu na, et que Abdoulaye Wade ak ki nga xamante ne moo di Macky Sall dem nañ deuxième tour. Yéen loolu, yow loolu ban jàngat nga ci am? Waaw xam nga man dama si sant yàlla. Man contrairement ak sénégalais yu bëri wala militant wala responsable yu PDS yu bëri, man dama si sant yàlla. Xam nga si démocratie deuxième tour est la règle, l' exception mooy premier tour. Loolu dafay wane tey ne Sénégal dafa nekk si démocratie bu mag a mag a mag. Dama siy sant yàlla bu baax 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 baax. Day tax tamit dama yaakaar ne Sénégal yëpp tey dañu war a sant Abdoulaye Wade, ndax moom moo tax ba démocratie bi mu toll fii. Parce que doon nañu xalaat Njuur Ndiaye jëm ci yéen seen camp libéral bi. Doo am na sax ñu doon estimé ne Abdoulaye Wade dina génn premier tour ak 52%. Tey nag résultat yi nii. Waa xam nga man homme politique yu Sénégal yi dañ ma xaw a jaaxal daal. Damay jekki-jekki, damay dem ba si biir, damay weddi seen patriotisme. Parce que mënuñu am code électoral consensuel nga xam ne ay réew yu mel ni Union européenne, yu mel ni États-Unis ñoo ñëw dajalee acteur politique yëpp. Ñun PDS ñun cundum la woon ak yeneen parti yëpp, ñu d' accord ñu defar code électoral consensuel. Loolu média yi duñ faral di ko wax. Si code boobu lenn rek lañ si nanguwul muy bulletin unique bi, te loolu temps bi moo mayul ñu mun ko defar expliquer que Sénégalais yi. Lii si des yëpp ñu bokk ko ñu d' accord. Ñu xool fichier bi ba ñëpp d' accord si fichier bi ne fichier bi mënul am Njuur Ndiaye. Waaye ngalluwaay bu kenn wax ne kon nit mën na Njuur Ndiaye ci élection yi. Te lii Abdoulaye Wade ak ay ñooñam doon yàgg wax dafa fës. Ndax biñ demee si élection yi ñoom ñëpp ñoo nangu ne élection yi jaar na si yoon, te kenn amul lu mu wax. Kon
li nga xamantene lañu lañ doon wax da fay feddeli rek li nga xamantene mom lañu wax yépp avant élection yi que lepp luñu wax rek du deug effectivement dara du deug 50 nangam pourcent yi mënon nañ ko am mais Abdoulaye le fait que mu guen jitu ci élection yi ba paré am suffrage bi mu am dafa war sa jaaxal Sénégal ndax lu mat ñaari at média yi sen liguey len rek la won moy yaqa deru Abdoulaye Wade yaqa deru rew mi sax ci bopam parce que dafa dem ba dépasser Abdoulaye Wade partem ak rew mi yaxa créer ay luné pour que dekk bi baña nek ci jamm pour que nit yi nek ci fitna pour que yow bu fekke da nga faral Abdoulaye Wade sax da ngay douté pour que yow bo faralé Abdoulaye Wade sax da ngay ragal wax Abdoulaye Wade la faral ñu créer ay luné ay mouvement yanamar créer le mouvement M23 indi cette violence inutile au Sénégal def yoy ñu def yépp ba nga xamné amna gox yo xamné responsable PDC sax dafa don insécurité ci ñom pour que ñu genn ñu dem waxtaan ak militants yi insécurité parce que ñi nek centre ville bi par exemple nan ngay campagne fo xamantene ay nit nga taxaw yoré seen kër di menacer nit yi xex bi melni luma xamul nan ngay genn nga def sa campagne normalement par contre bobu ñom média yi ñu ngi wone li ñuy def yépp ci télé mu na jox ben exemple man Samba Bacci Lu Yall suma wéré genn ci ben télévision wala ben chaîne radio mais duñ nangu wala dañ may interviewé suñ démé tan ci la leen neex li nga xamné da fay duñ ko génné par rapport ak lima wax day melni yalla ah yalla ñuy jël loolu ñu génné et pourtant suma waxé dara en tant que libéral suma waxé dara lu safano ah li njitu rew bi bëgg rek da ngay gis mom lañuy def à la une cela veut dire que c'est une presse partisane mais sénégalais yi xam nañ bu baax né Abdoulaye Wade dafa jël Sénégal ci 1 yobbu ko ci 1000 duma ay 10 ci 1000 parce que rew kenn duko développer sans nga tabax rew Sénégal rew buñ tabaxul wol la tuba bi de buñ fi nekké ñom tabaxon nañ ndax bi indépendance ñëwé ñun lepp dañ ko hériter bon da mel ni presque dal dañu am fuñu fété da am camp bu ñun fété fi mu né tay tay yow mi nga am né journaliste nga sax yow xam nga né presse bi dafa am pété tay ñi di opposé wu ñëpp ku nekk am nga sa ben groupe de presse suma jëlé TFM Youssou Ndour mako mom Youssou Ndour laxu ko sax né télém daf koy propagandal ben candidat bu mu tuddu turam lutax xolal ci télém duñ ci wone daral Abdoulaye Wade amuñu mise en demeure par rapport ak ni ñu utiliser sen média yi contre le candidat Abdoulaye Wade lolu éthique nangou ko moral nangou ko serait pas été Abdoulaye Wade tay du am télévision ñun bi ñu ñew en 2000 fenn télé mo fi amone muy RTS ñata radio ñoo fi amone mais tay si bëgg transparence bëgg démocratie Abdoulaye Wade dafa jël ibi Sénégal rek ngay gis ñu koy suba ba ngon jot ab télévision wala radio bayyi émission yëpp né de diffuser ab xex da koy diffuser ñu ngi fi ñu ngi taal fi ñu ngi def deul té li ñuy wax dara du ci dëgg man je donne un exemple ay nit ñew nañ à maintes reprises nak ci mo aussi période bobu à Wakam dañuy jëg fele sen L200 sen 4x4 indi ay pneu ñew taal buñ taalé ñun ñoy ñew fay ko buñ ñew ñu daw et pourtant damay dëgg ci yenn chaîne télévision ñu na taal nañ Wakam mu ngi tak té dara tak fi ay nit ñew nañ taal nañ ko ñun am nañ fayda bu toll ni ñew nañ fay nañ ko dax nañ leen ñu dem donc lolu moy population yi genn leen ngeen xéx ak nguur te lolu xam nga fitna bu takké kenn mu ci ci kenn mu ci ci sa bék nak gis nañ fi yu bari ay xéx ak yu mel nonu ay bisu 23 yu bari gis nañ fi ay jam ak lo ci digënté yenn ci peuple sénégalais ak tak derrière yoyu waye est ce que du ñom tamit dañuy wané yenn say sen mère xam nga dëkk bo fa neex li am Sénégal amul États-Unis ci démocratie la wax ci liberté États-Unis le policier mu ne la halte nga yëngal sa loxo rek tiré na la bal États-Unis la wax gis nañ fi bu yagul Angleterre bi mu amé lu xawa mel comme lu Sénégal
télévision yi liñ doon filmé ci lañ doon di xol di dem di japp nit yi di leen juger après buñ ko defon tay sénégal ñu né chasse à la sorcière la té ñu xam ñi kay def ñu japp ay nit ñu jël ay auto yépp ci ay ngannaay di ko jox ay nit pour que ñuy door nit ay yenen doomi sénégal xam nga presse bi dafa dem ba man dama wax sen professionnalisme dafa dess parce que gis nañ ci bus ñu sanni ce grenade lacrymogène et pourtant police le ministre de l'intérieur wané na né lolu ay nganna yo xamantene ay nit yu nek biir sénégal ñoko défar pour indi fitna topu ñu ko wa xam nga lolu c'est le rôle de la presse parce que genn nañ ko wané nañ ko té fait bi amna kon presse bi tay dafa warona def ay investigation yu profond bu féké sénégal réew sénégal rek mo leen tax mais gis nga black out lañ ko def wax jiñat ka sax le ministre de l'intérieur dambalé ñew nga rek wax nga ñu jël lolu yëkëti wat ko tek sa kaw waaw ñi ci ëpp mais xam nga lolu c'est absolument rien tout parce que le peuple sénégalais il est mieux man damay jéki jéki sax damay wax ni ñun homme politique yi peuple bi daf ñu raw parce que gis nga le jour du scrutin ñew nañ voter ci jamm kenn ku nekk delu wat kër mais batay ci scrutin bobu yeen leader politique yi nga xamantene ñoo bokk camp libéral bi est-ce que yeen tamit seen liggéey ci benn fann dess ko dafa dess bu baax xam nga ñun tay suñu liggéeyoon ha kon waxuma le premier tour waaye tiers de tour sax lañuy door lañ leen di gagné mais liggéeyu ñu homme politique yi dañuy ñëw des fi ci capital duñu dem ñu liggéey ji seen gox yi Dakar mo gëna metti c'est très normal c'est très naturel parce que la capital fi le média yi ne fi le lepp ne mais ñi nga xamantene ñu ci ëpp ñu ngi à l'intérieur du pays demu ñu def seen liggéey fi dans le département de Dakar dans la région de Dakar defuñu seen liggéey parce que gis nga ñi yoré base bi dans le parti ils sont minimisés ñi ëpp lamagne té liggéeyu ñu dara amuñu juroomi militants dans le parti démocratique sénégalais dafa am ben malaise bi dal luñu dal mom moñu ko dal ko fi gis mu ëpp lamagne xamal na tekki wul dara ñi fété kaw moy ñi nga xamantene amuñu base politique ñi am base politique ñoñu lañ négliger. Man, je donne un exemple, je suis à Wakam. Comment faire que Ken. Sous résultat, il y a un peu de choses. Sous résultat, il y a un peu de choses. Si j'ai perdu les élections locales, c'est le village traditionnel qui avait voté massivement contre la liste de la coalition Sopi en 2009. Le reste, yépp ñu voté pour ñun. Mais xam nga dadul jaadu ngay demat élection fi nga xamantene mo la tax perte do ko liggéey ba mu set ngay do ko dem élection ak le village traditionnel dafa yaatu. Donc premier tour bi sama doole yépp man ko def ci biir village traditionnel daf ko ay porte à porte waxtaan ak nit yi réccuma aussi li ma jëlee premier tour bi ma def ko si village traditionnel bi ndax ñaari centre de vote yi nga xamantene si le village traditionnel bi di vote on a largement gagné kon liggéey bi ma liggéey foofu fay na est ce yeneen leader yi nga xamantene ñoo bokk camp libéral ñoom def nañ le même travail au niveau des autres localités wala genre yooyu waaw xam nga ku mel ni moom ak yi wax fa dëgg yàlla mu ngi def li mu man moom aussi ah mu ngi def moom mais ñun ñaar kese la et pourtant moyen bi mu jotee ñëpp ko xëcoox ñun ñëpp ko xëcoox ma ne ko ma war bàyyi leen ak moyen ñun nañu jël suñu li ñu am ñu def ko dafa mel ni second tour bi da ngay ñëw ñu bind ay tour yu nekk ñu xam ne da nga leen di obligé bàyyi ak moyen comme ñoom moyen rek moom moo leen soxal nga bàyyi kaax ñoom yow nga dem ma dama bëggoon léegi balaa ngaay na dem sax ñu ànd ak ngeen gis ni may defee porte à porte
ngeen gis nan lay dégager des moyens parce que lu lay def rek bopam ku liggéey sa bop rek nga liggéey moyens yi kasse hein parce que nit ñi tibé bo leen ñëwé jox xaaliss non du jox xaaliss di soxla du jox xaaliss légui légui suñu paré won ñu andi nga gis ben ay école de football yu mo wara sét sét yi nga xam nga ñoñu bah na nga jappalé len té buñ fa démon di nga gis né du tay la len dara jappal mais wakam bu jëni rek ko waaw mais dama la wax légui légui programme bi mo wara génn légui ma défé ay école de football yu mo wara séti légui suma paré amna ñeneen ñu dul ay école de football mais suñu andone nga gis ni nga xamanté né nonu lañuy safonté ak nit yi ak yoon gis nga cité avion fini motax ñu perdre wakam man fi amul fuma bayyi wat ci second tour parce que nit yi ñeneñ ñi dañ doon dem ci ñom di leen wax man bayina politique ñeneñ ñi dañ wax tout bonnement parce que ñewuma ci ñom nit lu ko frustré dafa yomb ñewuma ci ñom ci second tour bi donc gis ñu utilité ñu ñew di ñu jappal amna ñu fi monté won ay xawma secteur xawma cellule l'autre candidat lu upp ay 10 personnes yo xamantene wa mais dañu ñew rallier wat ci second tour bi mais parce que gisugnu la won il y a une dame amone na deux cellules la xawma ñom nuñ tuddé sen affaire yoy deux muy 200 personnes bi ma ñewé dama dañ ñew dañ naka téléphonel ñom sen restaurant mu téléphoné né len bu len ñëwati di ma sété gisuma won Samba Bathie li Diallo gis naka légui delu na fi ma bok wa ñuy moy erreur bi lan mo tax yeen délo len wacc xam nga yow gis nga waxam ni mu toll ñu mën nga dem fep néna le village traditionnel bi dañ mo tax ñu ñakkon élection locale dafa dul jaadu dafa rôle village traditionnel bi nga né ya nga dem fenen donc il fallait que ñu défarat village traditionnel ñu dem ñëwata parce nak ñoo suñu mbokk nak kam suñu mbokk fa lañ juddoo fa lañ maggé ñu som issue du village traditionnel suñu démé ba mu am ay réro mu am ñuko bëgg exploiter dañuy dem ñu jubboo waata suñu mbokk ñu rek la suñu problème néna la fofu lañ gagné ñaari centre yi village traditionnel bi di voté lañ gagné largement kon est ce que le fait que timit bi am majorité libre dalal ko lolu moy village traditionnel moy majorité ils ont voté dans leur grande majorité pour ces élections pour le candidat Abdoulaye Wade pourquoi ils ont voté pour le candidat Abdoulaye parce que man néna le premier tour presque fa la def sama temps bi yeneen yi ay caravane rek la doon def mais porte à porte bi fofu la ko def motax fofu lañ gagné fi ñu xawona du sax négliger mais nit mëno nek ndo ñaari jëm nek fi nek fele nga xamné defuñu porte à porte bi war bi fofu muy cité avion fofu dañ ko perdre mais defat nañ liggéey bi wax na la ay ñu monté won ay structure pour maki lu upp fukki cellule la xam nu mu tuddu yo xamne bi ñu ñëwé dañu rallier directement parce que ñeneñ dañ leen waxon né man dama bayyi politique ñeneñ ñi dañ leen dañ né gisuñuma ñeneñ ñi leneen lu leen frustré mais xam nga man luma ci gëna jaaxal parce que fuma dem bu may ubbi débat bi dama wax leen ñu lan lañ def bu tax yeen wotel leen ñen ñi tout bonnement woté nañ na xamuñ sax lan motax ñu woté ba gis comme ça dem nañ ba ci urne bi xol jël nañ bu Macky Sall duggal nañ lool dafa léger quoi dafa léger parce que nak awakam on a beaucoup fait fi Abdoulaye Wade liggéeyul wakam bokk ci ñun fi ñu liggéeyul wakam bokk ci surtout la cité avion wa mais second tour bi nous est différent on dañ yeen vous êtes confiant yaakar nañ né li ñu waxanté ak nit di lay def yaakar nañ man dal politique légui duma confiant damay am yaakar ndax bo confiant premier tour bi kuma waxané ñun duñu génn fi largement duma gëm mais lolu xaw na yow tuuti dé parce que tamit premier tour bi gis nañ ni mu démé résultat yi ak Macky Sall ni mu collé ki nga xamanténé modi maître Abdoulaye Wade est ce que deuxième tour bi tamit affaire dina changer nonu trop non condition du ben deglo man lolu jax man day waxuma ko won lolu jaxaluma gis nga man bi ñu tendance jëkke genn muy jour scrutin bi beut cété monopole muy lundi mardi dugat na ci population xam nga deuxième tour lañ jëm parce que ñun le fait que Abdoulaye Wade jitu rek a score bi mu am dañ ko santé yalla parce que bobu contexte bobu lolu du contexte élection sax contexte bi dafa défavorable le candidat Abdoulaye Wade et ses alliés.
benne fami ki nga xamantene moy candidat Macky Sall est ce que mom titelu len ak timit jappale yi mu am ci joge ci politiciens yi gis nañ la ñom ñep 12 candidats yep ci mom lañu xali xali yewu c'est pas négligé hein sujet de façade là xam nga sujet de façade la am il n'a aucun soutien, il n'a ni le soutien des populations ni le soutien des leaders politiques lolo kay ray heureusement que mu démé nonou lolo mo kay ray ne mo Ousmane Tallor Dieng ñaata yoon lañ and ben yoon bour après ana ñeneen ana Idriss Seck ana yeneen candidat yi da ngeen kay gis sax ci seen ginnaw ce qui s'est dit en haut et ce qui s'est dit en bas du ben man mala ko wax soxna ci man duma nax sam bop da suma naxé sam bop rek résultat yi gañ li ñuy wax ci kaw leader yi parce que les leaders ne peuvent pas se dédire mënu ñu wax sénégalais yi né ku gëna baxlé ki ñu jappalé la ba paré ñu démat ba ci biir di wax lénen kon dañuy peuple sénégalais bi day wax né amuñu cadeau mais li ñu wax ci kaw ahli soussouf du ben wa kër Idrissa Seck ken du wotel Macky Sall ken du ko wotel ñeneen yi ken du wotel Macky Sall xam nga lutax politique kuy def politique pour jot réew la kuy def politique pour jot réew la daf melni tay suma nekkon place suma fekkonté né PDS mom tay mo nek place AFP wala ñu nek place parti socialiste même buñu leader yi waxé woté len pour ñom duñu woté pour ñom parce que lolu day galankor suñu parti daf kay galank tay nga bayyi fi wad mo gëna dal xel nga tek fi Macky Sall déjà tay ma ngi ñew ma ngi dégg ñu ngi commencé am contradiction moy li ma doon wax né andu façade la rek ndax Macky Sall néna yu bari du ci revenir tel que du ta sénat du wañi nombre député yi ak yenen ak yenen yo xamné ci assise nationale yi liñ waxanté won moy dañuy ta sénat dañuy wani nombre de député yi et cetera et cetera donc xam nga contradiction bi dafa wéssu fuk nit yi fokk dañuy andani rek Moustapha Niass bugul Macky Sall gagné mak la bu fi Moustapha Macky Sall na reto gat jurom ñaari at nga doli ka ci jurom ñaari atam té mom faf wérul sax deuguer gi am lay wad deuguer fekk ko ci kon xam nga du mëna campagne bu melni Ousmane Tallor Dieng mom bu d'accordé timit Khalifa Sall du d'accord ndax parti bi parti Khalifa Sall la lay mom mo waxone su gagnéwul bi da fay dem togi na honoré engagement Khalifa Sall ñew da nga gis Khalifa Sall mu jog mu campagne lolu population ñoko na wul sax ci bop population yi ñoo dem xam nga Macky Sallo na Tallor Dieng Moustapha Niasso Abdoulaye Wade ken momul population ñoo mom seen bop de population buñu xolé entre Macky ah Abdoulaye Wade seen xel Macky Abdoulaye Wade la gëna dal que Macky parce que pour ñom da ngay dugg ci ben hasard bo xamné xamulo fu mu la jëme tay c'est l'original et la photocopie bi sax jotul xaar sax lolu sénégalais yëpp xamnañ ko Macky Sall un candidat bo xamantene luñ la wax nga né waw jamais dit kuko déggugum campagne bi mu commencé ba légui mu né dédé wax sénégalais yi ñu ko commencé di découvrir il a fait beaucoup d'erreurs de communication du erreur sax parce que xamul fi mu jëm na nek président naka tek ci ay base yu suma jëlé par exemple denré alimentaire Macky Sall techniquement nan la wax la mané wañi ci bi melni mom mo détenir les facteurs yi nga xamantene mom moy ki prix du riz bi amul kon yow gëmone lolu rek bis bu nekk ci ñun da ko wañi ñu ko ñun en 2000 on avait waxon dañ waxon ni dañu wañi ci bi est ce que wañi nañ ci bi lolu ay propos yu électoraliste niñ koy waxé mais yéni ci sa bu dir ci peut-être que mom tuné dina ko réussir ndax amul ay technicien yu gëna ay ñu xam politique man député la yalla def na suñu wote budget bi la bok xamna lutax ci bi di jar li muy jar mom mo wax mom Macky Sall en 2007 né bu sénégalais jëndé kilo ciep à 250 francs à 350 francs né mbaxuk Abdoulaye Wade la ndax mo subventionné leur
mais prix ceeb kilo ceeb mo ngi warona jar témèr dit ko mom bi ni ko subventionné nan la kay subventionné wa subvention bi égna plafond au contraire liñ wara wax sénégalais moy est-ce que si wér yi di ñew ceeb bi du yok wa ndax fañuy bayé ceeb bi dafa am ay inondation kon kagn ba fa am inondation ñun dañu wara dem jëndi ceeb bi fofu ñoñu sen lolu ñu jottone ji bahatul yakuna kon kagn dina am pénurie ceeb si at yi di ñew solution bi nekul si dina ko wañi dina ko yok solution bi fi ko Ablaye Wade tek fofu la moy jëndi pour dundu ñu bay dundé tay production bu ceeb bu Sénégal égg nañ ci 2 tiers wala 3 quarts du moins d'ici 2015 Sénégal dina bay ceeb lu doy lo xamné dotu ñu soxla djegani tay ceeb bi ñuy bayé ci vallée bi saku ceeb bi mu ngi jar ñaari jooni ak ñenti témèr muy 12000 francs ñun ño bëgg sonal siñ bop dem di jëndi di lek riz brisé parfumé diabète rek lay joxe ak yenen fièvre yi ñoko bëgg par contre riz local bi pourtant nenañ technicien de ñoko wax né du joxe sax diabète té tay 3 quarts production bi ñu ngi kay bay fi ndax dañ def ay djégo ci mbay mi djégo yi am importance fofu lañ mëna tek Sénégal pour que ñu développer xam nga tay buñ développer won riz bi rek culture local bi fi ñu développer ka té développer ñu infrastructure yi mo dara ñoyam suñu bayé lu doy ci biir Sénégal té outuñu ay tali ay yoon yo nga xamantene day tax ñu mën ko jëlé fofu indi ko tasque ci biir Sénégal mo dara ñoyam fofu la lay wax malhonnêteté bu homme politique yi bi Ablaye Wade tali yi di ko réussir lan lañu wax kenn du lek tali mais tali moy indi développement l'investisseur du ñew mu investir ci dëkk bo xamné bu jëndé ma jël rek par exemple jën mu jël fi jën bi war ko yobbu Tamba rek jën bi neuf ci yoon bi nak bu waré def 5 heures de temps dina def 3 jours ci yoon bi non lolu c'est parce que dañu malhonnête tay gis nga campagne bi kenn du wax Ablaye Wade defu fi dara de kenn du wax limu réussir de xam nga luñu wax dund bi dafa ser dëkk bi dafa metti aduna bi mo metti nañu xol fu aduna bi metti wul mais est ce que lolu yomb jël lepp rek sauf ko ci aduna bi mo metti il faut timit tenir compte ci yow sa population par exemple lan lañ mëna def pour que yenn mbir yi accessible ci ñom lolu def na travailler nañ ci subventionné nañ ceeb bi gaz bi ba muy jar limuy jar tay lu ci nek liñ koy jëndé ba indi ko fi liñ koy jaay fi mo gëna yomb li ñu ceeb bi di diké buma la joxé gaz bu ndaw bi bu bleu bi defena moy 5 kilo bo démé Gambie xam nga ñaata la fay jaar 6500 ñun bi ko ëpp bu moyen bi xam nga ñaata lay jaar 4000 francs té pourtant wañé nañ ko démal Mali man ma démon renouveler pour mon parti les militants jeunes du parti démocratique Mali way bima démé gis na do ko sax gis denrée rare la parce que Sénégal développement niveau de développement bi mu tollu yoy sax dekk tollu dekk yi ñu amal frontière yépp ku ci am gaz Sénégal nga ko jël parce que sen état yi subventionné wuñu gaz bi ñun suñu état dafa subventionné gaz bi tout lool rek moy gatt ci li nga xamantene modi politique bi nga xamantene mom la Abdoulaye Wade ak nguuram soppi mom lañu teural pendant 12 ans parce que gannaaw barki demb donc lañu fêté sen 12e anniversaire mais dafa am ci yeneen mbir yi ñu leen doon xaar par rapport au courant bi gis nañ né électricité bi def chômage des jeunes est-ce que dégg nga ben candidat mu waxati ci courant bi on a réussi non stratégie lan buñ doon def nonu stratégie ñi def ko ci ceeb bi kon bu déssé 3 mois 4 mois ñu wañi ceeb bi sax wañi nañ ko fi mu waaw non du wañi ceeb bi dañu wax né ñeeg gi nga xamantene lay jar té ñi jappalé Macky Sall nga xamne ñoo yor monopole ceeb bi ñu lax ceeb bi pour ñu jiñ ko Abdoulaye Wade mais lolu est-ce que information gis nga ceeb Sénégal réserve yi ñu am rek gis nga war nañu mëna yobbu ba juroom benn wër ci kanam li fi dugg ci ceeb waye politique bu salté bi ñuy def Macky Sall lay jappalé rek ma yor monopole ceeb bi nañu bloquer ceeb bi
bu ko défé mu am spéculation ciéb bi jogé 350 francs ñukay jaayé 500 francs or que prix du riz homologué 350 francs preuve su preuve ma ngay wax ko ko wéddi porter ma plainte ministre bi mu ngay wax ko ko wéddi naka porter plainte ciéb bi li fi nek ci ay réserve waru won am ciéb bu manki xam nga ñun dofuñu ba jëm ci élection à une semaine des élections muy am pénurie bo xamné dafa ñëw rek ne tak xam nga bu waré manké sax da nga war di sentir ndank ciéb bi mu ngi mang mais day xey rek bloquer ciéb bi ciéb amatul ñu né joggé na 350 egg 500 francs pour que bu maké gagné légui ñu indi wat ciéb bi ñu né ah wañ nañ ciéb bi dé ciéb bi mu ngi doon jar témèr légui def nañ ko 400 francs fekk dañ yok prix ciéb bi lolu moy formule Macky Sall dé la xadañ ciéb bi yobou nañ kilo ciéb bi ndax ciéb bi légui mu ngi jar témèr té spéculation le prix ciéb bi mu ngi moy 350 bu ko défé buñ démé ba Macky Sall gagné ñu indi wat ciéb bi def prix bi 400 yow mi ko doon jënd 500 faté nga sax né 350